bégal sikarkat yi képp ku nekk ci jataay bi andil ma ñaari téeméer illallahu lay lay la la lay lay la la lay lay la la képp ku nekk ci jataay bi andil ma ñaari téeméer illallahu lay lay la la ganam dëkk nag laa wax gan ak dëkk képp ku nekk ci jataay bi ya bayo ya barhama ya bay la ilaha illallah képp ku nekk ci jotaay bi andi la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf képp ku nekk ci jotaay bi gëm la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf illallah yawmal qiyam ni la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jërëjëf na ñëw képp ku nekk ci jotaay bi illallah la ilaha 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 illallah illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah képp ku nekk ci jotaay bi andil ma ñaari fi la ilaha illallah wax leen jërëjëf Baye Niass nañ waxaat jërëjëf Baye jërëjëf Baye Niass nañ waxaat jërëjëf Baye Baye Niass jërëjëf Baye Niass عليكم من كل خلق سلام بفقلقي إلهي طول الليالي رضي الله عنه بين كيف مدهي لمن قديم صلاه جبرائيل الأمين طول الليالي وعلم درجة باي واي وخلين درجة باي وخلين درجة باي كيف مدينه وفالكون طورا من بناه وذاك بين رجالي كيف مدينه فنيراني كفالأم جمنا من نوري متهاني كيف لا نعلم جميعا خرة من قتاله سيالي كيف مريد من صناه إلهي مرسل فيه دون ما إجمالي كيف مدي محمد وروه مري أوام دائه بكلامي بينك كيف إذ أنت أكثر كل باين كامل في أنت سوء إقلالي كيف لكن هل نظر لتلفى في جموع المضايقة لنواليكم وهول والسجل عون رب مالك نعم العون من ذو الجلال حمد الله تلك نسبة نصبره سنة المصطفى صدوق المخاني قد بدا أفضل وجود كريما من كرام الأفاضل أبطاله نسب فضيل كراما وكل محسن لا مسافها بتوالي jërëjëf Baye xam nga lu tax ñu war a wax jërëjëf Baye téeméeri junne yeneen te ak ñaar fukki junne yeneen te ak ñeent mooy 124 prophètes yàlla ci tànn ci 313 ne yéen a jël te
ci biir 313 yooyu yàlla tànn ci 25 ne la yéen a jël paie ci biir 25 yooyu yàlla tànnaat ci 5 ne la yéen a jël paie ci biir 5 yooyu muy ordonnance mi yàlla tànnaat ci kenn muy yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko yow yaa jël paie yàlla tànn ay guddi ñu koy wax guddi nisfu saxbaan mu tànn guddi ajjuma tànn guddi laylatul xadri tànn guddi xeet ñoom ñëpp bi ñu tànnee ñu ne ko laylatul xadri yow yaa jël fee ndax lan xayrun min alfi soxarin loolu nag ci baa nga koy déggee guddi goo xam ne moo gën junne weer yoo xam ne yaa ngi ko doon jaamu yàlla tax mu la yàlla keroog di nga jëndee ko ci yàlla yow mooy laylatul qadri bu boobaa nag ci ngay doog a dégg nag innaa naka ñun yàlla innaa naka ñun yàlla anzalnaa wàcce nañ fi laylatul qadri ci guddi laylatul qadri laylatul qadri guddi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri kenn xamul te nga àgg ci yàlla waaw yàlla wax foofu am naa de inna naka ñun yàlla anzalnaa wàcce nañ fi laylatul qadri ci guddi laylatul qadri wa ma adraka kenn xamul te nga jëlee tarbiya te nga àgg ci yàlla waaye keroog boo àggee ci yàlla xayrun min alfi shahrin moo gën junne weer yoo xam ne yaa ngi ko doon jaamu yàlla te xamula yàlla ndax lan fa nga tegoon malaayika ya fa nga solo malaayika tu la ko tegoon du malaaka lekkut naanu manta mooy boromam kon micro bi lu mu doon ci man kon table bi lu mu doon ci yow kon armoire bi lu mu doon ci yow kon bopp li taxaw lu mu doon ci yow lekkut naanu manta mooy boromam di ko fi Abdoul Ahad tegee ba léegi mënu fee jógee bu fi jógee Abdoul Ahad moo ko yëkkati lekkut naanu manta mooy boromam tanazzalu malaa'ikatu seen ko teewoon du foofu wa fiihaa bi ismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr wax leen jërëjëf Baay Ñas waxal leen jërëjëf Baay Ñas izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa wa axrajatil ardu asqaalahaa wa qaala insaanu maa lahaa jërëjëf Baay Ñas jërëjëf Baay Ñas xam na koo xam ne bi xaal bi jollee wa axrajatil ardu asqaalahaa bi xaal bi jollee wa axrajatil ardu asqaalahaa kenn mu mutu sa bopp xam na koo xam nga ko fi génneem wa qaala insaanu maa lahaa ma lii lan la moo ko fi indi moom yow ma isin tey jooju ñëw na jooju noonu yasulu naas attaata mi rawa kii nga jógee Dakar kii nga jógee fan kër kaat mi jawa kii nga jógee fan nguy kenn ku nekk ak fa nga jógee yasulu naas attaata mi rawa ahmaalu ñu xool si alaaji lan la fi liggéey fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu buñ demee di ko nettali alaaji gàmmu nga ne xam ne de waaye duñ gis far barak moo tax ñu war a wax jërëjëf Baay Baay Ñas jëf mbir yi billahi dafa jege waaye xëy bu dul sama baay isa kunta tasfoli wa janbuka saalihun faqad tufi'at ma aqaddu kullu haraba yàlla moo ne nii jaxalam wa ayqantu anna man tujira min misaari ma soxtu saba ala annani radin bi anna qila jahilun fahihun wa in qaalu fattaban lahu taba ma ne yàlla moo ne nii jaxalam ni ma yeddanaa ma dama réer waaye ayqantu anna man tujira hi man bàyyi li ma góob su ma ko yàbbi woon ñu jar ko fukki yoon ba nga jël ko jaraat ko fukki yoon fukki lu njar ba nga jaraat ko fukki yoon
mu ne yow boo ko naanee da nga wax loo ku li mu doon wax man bàyyi mi nga góob moom taw moom mu ne. وصول جميع الماسكين بأبلياء تحققوا من لم يكذب بربها Allahu akbar. وجوا بفيافي في المعرف لم ترى وقد تترقى بعد انكسارها kontul ma loolu. بفضل إله الناس جل جلاله Jokk mi koro bi. بها بين حلفت يمين إنني لا يبني سوى أسد ولست بها لبغضها jërëjëf Baye. ما وقت جعل الله وكذلك ملكها أن يخدمه الله بالله وصلها ndeysaan. وإن الكتاب لنا بسادتها من يسلم مران وقتها بينما قلت هذا دون اسم وإنني لا تمثل الله باول خيرها وشاء كلها من بسيد المصري عليه صلاة الله وطول جانها تزوج هذا عيب إنما جلال رسولنا يرى فكريا إفادته منه إليه ومحبته وزمان رب ذاك الروح تدليا نالت جاني أبو العباس آياتي قد فاز من الكتب بالكرم ma bëgg dugal ci Seexul Tijaan xam nga li tax Baye garaaw. xam nga li tax Baye garaaw. mooy bay wax ci yonent yi ba ngay duggee ci Seexul Tijaan doo ko yëg. moo tax bi ko naar ga laaj na ko waa Baye. yow de xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad moo andi sariya xam nañ ne Seexul Tijaan moo andi tariixa mais yow loo bàyyi loo indi. كان لي سيف من كرامات قوم ndeysaan. غيرتي دات بها سلماء waxaat ko. كان لي شيء من كرامات قوم bëgg naa soppi nga ñu jëlee. غيرتي دات بها سلماء billahi la si. كارقات بها سلماء الآن تصير قول سيقي كترجمان رسول دون إرك وليس فيه قفاء بين عائس البري لدى يوم جمال ثم يلقى له عليه استواء ثم نادى الخلائق نادين على ذات تاب منكم ماء ناس إمامكم ثم نال منه من نال منه منال الكرماء إمامكم ثم نال منه مناله الكرماء عبد سيدي أمين كل يوم جمعة أو من خيره سواء إنها إمامكم ثم نال منه مناله الكرماء حديث من بين يوم جميع ثم يلقى موالي سواء إمامكم ثم نال منه مناله الكرماء سكت من الهوس نصا عرفت منها لقفة الأولياء إذا إمامكم ثم نال منه مناله الكرماء إنها سائما بي من شيخ تجاني إنها سائما بي من شيخ تجاني ñëpp ngi toog ñu ko tegal nag waaw seesu min baru or bi mu ci taxaw ñu naan leen xool leen ko waa ji innaha sa imamukum sumalla naala minhu manaaloo kuromaaw innaha sa imam bi suma sa topp kii xamu leen ko woon ci àdduna waaye kii képp ko xam lu baax moo la ko jox wala naala am na manaaloo kuromaaw li te di xam ñu te di wan gonde ha isun min bari la daal yawma jamin suma yarqaa lahu xale yi si waaw muy di ba fu ko ne radiyallahu anhu bàyyi mu ne Seexu Tijaan minu an kaana malikul xalqi turam
xaafiran allah fi sama maam mu ne Seexu Tijaan yi mu ne kenn ku ci nekk boo demee xam ngay nit waaye Seexu Tijaan rek moom lañ koy wax na ko yow Seexu Tijaan képp ku ci wante na yow sax seer ma ram safara moom Seexu Tijaan radiyallaahu anhu mu ne naasiru sayqi boo xoolee sëriñ bi gars yi dañoo wax ne ku gis Seexu Tijaan àjjuma wala nga gis ko bisab altine seeram xaraam na safara bàyyi mu ne déedéet waqat yi wasaat yi saraftu li sikrihi salaata muhammadan min qasitu jeelama loolu wax la Seexu Tijaan mu ne bàyyi dafa wax mu ne gars yi dañoo wax ne ku julli ku gis Seexu Tijaan àjjuma wala mu gis ko altine seeram xaraam na safara bàyyi mu ne déedéet gis ko altine ak loolu altine ak àjjuma moo ci xam ku ko gis rek mucc nga naasiru seyqi aminu kullu yawmi juma aw min xayrihi sa sawa aizu min bari ladal yawma jam summa yalqaadu ali isra summa asa imamu waza مال منهم على الكرماء من لا وسنصا من هذا قفت الأولياء إن أبا إمام كل ماذا مال منهم على الكرماء xam nga gars yi bu ñu dem mag ñoom ñooy wër Kaaba gi Seexu Tijaan nag moom Kaaba gi koy wër ñu ne ko bàyyi bindal mu ne taafatika bati sarifatun bi sayqin adidan ya basadarata innama imamukum maza nalo minhum nalo kurama min karamati sayqina sayul adi wa tarakib ismi kayfa yafar متاجا ما تعلم أخلق ما بإكراه واستيعاب الإمام كان هزيما في أمر قضاء يا بيدم يا أيها الكعبة يا أيها الكعبة waaye Seexu Tijaan moom Kaaba gi moo koy wër min karaamaati Seexinaa tayyibul ardi bokk na ci karaamaay Seexu Tijaan mooy day leem suuf si moom wa taraakibul ismi tur yi daf koy leem comme nu mu ko neexee li lay xamal loolu mooy yow booy jël askaaru tarbiya dañ la laf ci Seexu Tijaan bàyyi moo am kóllëre bàyyi daf la jox pikiiru Seexu Tijaan parce que xam nañ ne mënat boobu rek wala mën a yóbbu Seexu Tijaan boo ko xamul boo yoree lampotation lampe yooyu nga xam ne dangay contact mu tàkk contact boobu boo na ko teg leer ga jaay joxe ko mooy Seexu Tijaan yi bu fekkee xamul la kan mooy Seexu Tijaan yi boo duggee ba ci sa biir léegi ak mooy ñoo fa nekk yàlla ak yonent bi ñoo fa nekk boo contactee la ñuy dajee ba lumière am kooku mooy Seexu Tijaan yi soo xiifee wuti loo lekk pour loo lekk bi nga toogee taaj bool bi yàlla ngóob yonente baa ngóob bi nga lekkee ba reggi googu nga yëg ne reggi nga ba mën a dox mooy Seexu Tijaan yi bi nga maree pour naan ba jël pot bi pour bëgg a naan yàlla bëgg gi yàlla la li ngay lekk yàlla la muy yonente bi la bi nga naanee ba mandi yëg ne mandi nga tam na man te maratoo kooku mooy Seexu Tijaan yi Seexu Tijaan noo mel yow ak wali yi yow Seexu Tijaan mu ne man ñi ma mel ak wali yi am naa ardul basita wal awliyaai al afjar wala wal awliyaai kullum al afjar ni ma mel man Seexu Tijaan ak yeneen wali yi man maay suuf su tàllalu si wali yàlla yi ñooy garab yi garab bu taxaw ci kaw suuf du mën a taxaw Seexu Tijaan mooy tëbb mboolem garab yi jërëjëf Seexu Tijaan yi géew boo dem ci géew yi ñooy wasifa Seexu Tijaan mooy def tasarruf kenn ku ci nekk mu nekk taxaw ci yow moo tax attention lu garaaw la moo tax booy wasifa néeg bi bokkatee bul jàng Jawharatul Kamal
bu nee bi bu ci juróom benn xaju jot na bon ñu julli loolu te may nañ ba xaaw boo demee ba yëg julli rek julli kon nag julli salaamaaleykum wa rahmatullah